jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass ñu wax ca kaw jërëjëf Baye Niass jërëjëf Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass mi ñu defaral Cheikh Maam Alhaji mi dëgg Baye mën naa defar waaye sëñ Aqib mën naa defar dëgg Baye mën naa defar lool waaye ci defaru Baye si la sëñ Aqib si la sëñ Aqib defaree Cheikh Maam Alhaji li tax lii ku amut sëriñ bu mat sëriñ ku amut sëriñ bu am ndigal ku amut tawfiq mënoo organiser lu mel nii bisu mag ñii si Cheikh Maam Alhaji rek la mën a jugee ko kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel a'uuzu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi tasarrafa fi fi'lihi wa jalla man qad istafa alwahid alahad almutajalli bi asma'ihi wa sifatihi في الحضارات والحقائق والمراتب والصلاة والسلام على القاسم المقسم منبع العلوم والفيوض والأسرار سيدنا والشفيعنا القائل إن لله رجالا من نظر إليهم سعيد السعادة لا يشقى بعده أبدا ورضي الله عن مظهر الذات ورمز الكون سلطان الولايات ومفتاحها قطب الأقطاب ومدد الحضارات شيخنا ومولانا أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وعن وارث سره وخليفته نور الزمان ولسان الوقت ياقوت الحق وروح المعاني القائل أين برحام وما برحام حتى فنوا في حبه وهاموا والله لولا أني فنيت في الشيخ أحمد حياء مت أما بعد فإني في غاية السرور وفرح لكوني ممثلا من مجموعة الأحباب والمريدين في الحضرة الإبراهيمية مدينة باي نولانم لإلقاء نبذة وجيزة عن حياة شيخ محمود ابن الحاج عبد الله نياس الكبير استمدادا من حضرة الشيخ ولله الحمد يا همة الشيخ اخدري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بسفر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم الحمد لله نسنتي على بنن يون جلس ينتم بصلى الله عليه وسلم di gërëm ñaari xalifa mi Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu waaye di gërëm suñu sëriñ Abul Abbas Mawlana Cheikh al Islam qutbul maktum minka ilayka ifadatuka minka ilayka kanzul maknun Cheikh al Islam majmuul bahrayni Barhama Kamal Barhama Abdullahi doomi maam Alhaji Abdullahi di nga xam ne moom mooy daj dëpp gi ñu ngi koy nuyu di ko gërëm di ko ziyaara alhamdulillah bés bii manta ñàkk a mel nii bésu kan la Baye Mahmoud kan mooy Baye Mahmoud Baye Mahmoud Niass ibnu Alhaji Abdullahi waaye kan mooy Alhaji Abdullahi mooy ki nga xam ne moom la Baye wax ci xaqam ne awlaadu Alhaji Abdullahi kulluhum mashaayix kan mooy Alhaji Abdullahi Alhaji Abdullahi la Baye wax ne yaqulu Ibrahima najdul Haaji Abdul Ilahi badrin al wahaaji mu ne kii wax nii mooy Ibrahima kan doomi Alhaji Abdullahi mooy ki nga xam ne weer wu leer rek Alhaji Abdoulaye moo ko leeral weer yi leer ci àdduna yëpp mu ngi leeree ci Alhaji Abdoulaye Alhaji Abdoulaye moomu noonu mooy ki nga xam ne moom moo jur suñ góor gu tedd gii góor gu màgg gee góor gu sell gee borom xam-xam bee borom wilaayatu bee muy suñ maam Mahmoud ibnu Alhaji Abdoulaye Niass Baye Mahmoud nag suñuy waxtaan ci moom ci Baye la ñuy waxtaan suñuy waxtaan ci moom ci Cheikh Tidiane la ñuy waxtaan suñuy waxtaan ci moom ci maam Alhaji Abdoulaye la ñuy waxtaan si yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaan Baye Mahmoud doomi Baye maam Alhaji Abdoulaye la ak kan maam Aïchatu jànq radiyallahu anha njànq ma moom mi nga xam ne moo ñu indil Mawlana Cheikh al Islam Baye Mahmoud nag dafa am ngëneel li tax mu am ngëneel Baye Niass radiyallahu anhu moo wax ne xir lii saxban fadala wa xir lii min kulli cheyin xayro wa kun lii lépp lu gën rek yàlla na ma yàlla jox lépp lu gën lépp lu nekk la ca gën yàlla na ma ko yàlla jox kon mag Baye Mahmoud moo ca gën moo tax mu bokk ak Baye
Baye Mahmoud moo gën ci mag moo tax mu nekk magi Maulana Cheikh Ibrahim waaye maam El Hadj Abdoulaye moo gën ci Baye moo tax mu nekk Baye Maulana Cheikh Ibrahim waaye maam Aïssatou Diankha moo gën ci yaay moo tax mu nekk yaay maam Maulana Cheikh Ibrahim kon xir lii sax ban fudula fa la ko Baye commencé ko ci maam El Hadj Abdoulaye mu gën ci Baye commencé ko ci maam Aïssatou Diankha mu gën ci yaay commencé ko ci maam Mahmoud mu gën ci mag ba pare itam nag mu commencé ko ci maam Badiane Dieye nga xam ne moom mooy gën ci rak kon ñi bokk ak Baye ñoo gën ndax Baye moo gën te Baye moo ñaan li gën yàlla na ko yàlla jox kon Baye Mahmoud mii li gën ci la bokk alhamdulilahi rabbil alamin muy borom a ngëneel ndax moom moo bokk ak Maulana Cheikh Ibrahim benn ndey ak benn Baye loolu nag du ku neex la ko yàlla di may dama ne doomi El Hadj Abdoulaye bëri neen de waaye Baye Mahmoud rek si am sens bokk ak Maulana Cheikh Ibrahim benn biir benn rooxo guñ génnee loolu Baye Mahmoud rek la ko ci yàlla may lu tax loolu buñ demee ba ci biir daneen ko gis ci bind yi Baye Mahmoud moomu ba mu nekkee doomi alhaaji Abdullahi ca kër maam alhaaji sa école bu mag ba nga xam ne Baye mu ne dem naa ba Misra ñu laaj ma foo jàngee kanaa Égypte kanaa Azhar nga jàngee ma ne leen déedéet sama baay ma jàngal sa baay ku ko jàngal mu ne baayam école bu mag boobu noonu moo génnee ñi may waxtaanee ki may waxtaanee nii tey muy Baye Mahmoud nga xam ne bi mu juddoo si ñaar ñu tedd ñu sellu ñooñu noonu jàng na alquran si jàng moo xam ne ca kër maam alhaaji Abdullahi nga xam ne tey li ñuy waxtaanee nii dañ koy jëlee si bind moo xam ne bind mu leer la suñ baay alhaaji Abdullahi Mahmoud doomam mu bind ko muy nubza boo xam ne nubza bu leer la muy borom xam-xam di wëllu yàlla xaqan nga xam ne lii buñ ko amee tey ñu ngi koy jëlee gannaaw yàlla ak yonent bi ci barke muqaddamul baraka doomam du tedd jooju muy Cheikh Baye Tuuti Ibrahim Niass nga xam ne dëgg-dëgg taalibe yi dañ koy béggee ba léegi nii boo déggee kàddoom gi ñu teg léegi moom moo waxoon Papa As Mahmoud ne ko bindal ñu taarix si suñu wayjur moo tax mu bind nubza bii nii nubza bi dañ koy tënk rek ndax xam naa ne sëriñ baa ngi teew Cheikh Mouhamed Moustapha waaye borom xam-xam yaa ngi teew ak borom bés bi kon ñun dañuy tënk rek mu ne nag bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman faqad sa'alani axi Ibrahima Mahmoud Niass almashhur bi Baye Tuuti Niass an taarixi waliduna Seyd Mahmoud ibnu alhaaji Abdullahi radiallahu anhu mu laaj ko taarix bi léegi suñ bàyyi alhaaji Abdullahi mooy wax mu ne Baye Tuuti moo ko laaj taarix bi mu ne fa xaaka nubzatan taarixiyatan muxtasaratan an ilxayaati almubarakati nga xam ne mooy dund Seydi Mahmoud jëlal lii mu lay wax muy dund Seydi Mahmoud dundam gu barke googu bu fasaaxa googu mooy lan waqad wulida Seydi Mahmoud radiallahu anhu fi qaryat Ñeseen Waalo Baye Mahmoud mii ñuy waxtaanee mi ngi juddoo ca dëkk bu ñuy wax Ñeseen Waalo ca gannaaw Tayba Ñeseen dëkk boobu mooy dëkk Baye Omar Fati Diallo dëkk boobu noonu fa la Baye Mahmoud mii juddoo radiallahu anhu ba mu juddoo nag mu ngi judd si kañ ci aam salisa min taxsidiha atam ñetteel bi nga xam ne sos neen dëkk boobu mu tolloog 1313 si hijriya mu dëppoog ci miladiya 1894 si la Baye Mahmoud gën a ci àddina ci dëkk boobu muy Ñeseen Waalo ba mu juddoo nag nekk ci kër ga ñu yor ko comme njabooti alhaaji Abdoulaye comme école ba rek mu def comme ay magam alhaaji Mouhamad Zeynab alhaaji Babacar ak ñeneen ñu mel ni moom suñu maam Khalifa fastaxala misla ixwatihi radiallahu anhum bi taallumi alquran alkarim mu dem def ay comme ay magam jàng alquran alkarim ba mokkal ko bi mu jàngee alquran ba pare mu dem nag jël xam-xamu diina xam-xam bu leer bu set bu sell jëlee ko si waajuram boobu muy maam alhaaji Abdullahi Niass radiallahu anhu ba am ci jagle boo xam ne ñu ngi wax ne xam-xamu fiq moom daf si am xusuus am ci jagle boo xam ne fiqi maliki yi ak yeneen yu dul yooyu ba nekk mujj nekk borom xam-xam boo xam ne day jëfee xam-xamam ba nga xam ne darsu maam alhaaji Abdoulaye bu màgg boobu maam alhaaji jëloon na ay ndaw ci ñoom ci taalibe yi di leen ko jox mu leen ñu jàngal te bu leen daan jàngal téere yi mu leen daan jàngal daf koy jàngal te du ko xool kon kooku buñ ne borom xam-xam la dëgg la te doomam moo ko bind te lii moo koy seede ndax moo nekkoon di jàngale ci darsu maam alhaaji Abdoulaye bi moom nag wëttu na téere yu bëri di ko jàngale te du ko daan xool te loolu mooy xam-xam du xool sharia bi du xool yax bi moom alhaaji Abdul moom Baye Mahmoud moomu radiallahu anhu bi nga xamee ne jàng na alquran di jàngale ci darsu maam alhaaji Abdoulaye bi
am na ay jukko yoo xam ne jukko yu kawe yu ko bàyyi yu mu am yoo xam ne moom lañ ko yaree mu nekk fukki jukko yoo xam ne doomam moo ko bind mu koy seedeel ay jukko mu ne wa amma axlaaquhu fi diini fa hiya tadiinu walxulumu walzuxdu walwaraxu walxayaau walsabru wa xusnu alxuluqi waljuudu walafu wa sillatu rahimi wa dalika baxda birul walidayni mu ne maam Mahmoud mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee di doomi Alaaji Abdoulaye borom diine la ku amoon diine la waaye ku lewetoon la nekkutoon koo xam ne dafa tàng waaye ku dëddu woon addina la koo xam ne itam dafa sàmm dafa wegu koo xam ne itam dafa amoon kersa lool waaye koo xam ne muñkat la woon nga xam ne alquran daf ñuy wax ne yaa ayyuha alladina amanu stainu bi sabri wa salaati inna allaha maa sabirina waaye borom jukko ju rafet la woon lu tax alquran moo tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la ala xuluqin azim waaye nag ku tabe la woon nga xam ne da daan joxe ci ndeyjooram ak càmmooyam këram ga itam yor na fa ku nekk di dundalee waaye koo xam ne da doon jéggale nga xam ne alquran wax ne xuzil afwa wa amuru bil maarufi wa naha anil munkari nga xam ne itam nag jokkati mbokk la woon ku daan jokk mbokk la te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle waaye jukko yi yëpp bi mu nekkee ci moom daf ko commencé ci baaxee ñaari way juram mooy birul walidayni alquran wax ñu ni wa qada rabbuka allaa taabudu ila iyahu wa bil walidayni ihsanan moom Seydi Mahmoud moom nga xam ne judd na si 1313 mu tombeek ci miladiya 1894 dund gu barke gu tedd googu mu ngi génn àddina radiallahu anhu si hijriya 1376 mooy 1376 wa huwa aam shahwasin mu dëppoog ci miladiya 1957 ci la génn àddina génn àddina am nag gannaaw bi muy génn àddina mu ngi dund feebar boo xam ne def na ci moom weer feebar boobu mu ngi ko commencé ci weeru gàmmo ci bésu rabial awal ci bés boo xam ne bésu samedi ci la ko feebar bi gane ci awal yow min rabial awal feebar boobu ñu ko ganesee suñ baay alxaaji Abdoulaye Mahmoud mu ngi bind ne ziyaara si na ko axi waqad zaarahu axi Ahmed Niass mooy suñ baay Papa Dame Mahmoud ziyaara si na ko boobu la bés mu wax ko ne ko fa xakaa lahu ma qad raa min zalika al aam qailan lahu inni raaytu almarhuma xaali Omar Fama Thiam fi lmanaami fa qaala lii qad jixtu li azhaba bika wa lidalika qad alimtu bi annani lam yabqa lii min umri shuhurun wala axwaamun wa ma aasha bada dalika alyawm illa 29 yawman mu ne bi ko feebar bi ganesee suñ bàyyi Papa Dame Mahmoud ziyaara si na ko mu ne ko démb de gis naa sama nijaay Omar Fama Thiam mu ñëw gis naa ko ci nelaw mu wax ma ne ma damaa ñëw pour jël si la te loolu de mooy tegtale ne sama dund gi desatul at desatul weer waaye desatul dara ci loolu nag gannaaw ga dundam mu ngi dundaat gannaaw bu mu gisee nijaayam Omar Fama Thiam boobu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent moom la dund génne àddina bi mu génnee àddina nag mu ngi génne àddina bésu samedi la ko feebar bi gane ci rabial awal waaye bésu samedi la génn àddina ci bi jant bi du soo ci 7h05 bi ñuy noddu timis ci la dem barzaqul ala te bi muy génn àddina nag doomam mu ngi teew alxaaji Abdoulaye Mahmoud ak suñu baay Papa Dame Mahmoud ñoom ñëpp ñu ngi teew ak ku ñuy wax oustaz Ibrahim Niang mu ngi teew ak soxnaam di ñuy wax Xadijatu Njaay mu ngi teew ñoom ñoo fa teewoon ñu ne nag biñ demee walamma raayna bi annahu sharaa qad sharaa fi l amri tawallawtu lahu suratu yasin wa bintihaai sura dakara allahu qailan alhamdulillah mi ne bi mu gisee ne maam Mahmoud soobu na ci di dem barzaqul ala mu koy jàngal suratu yasin bi saar bi di mat rek ci la wax alhamdulillah si la dem mu ne nag alhamdulillah booba noonu mu ngi tëdd teg tànkam bi ci tànk doomam bi ñuy wax Papa Dame Mahmoud ci heure bi muy génne àdduna si waxtu woowu si 7h05 ci waxtu bi ñu noddu timis bi mu génnee àddina nag bésu samedi ñu ngi ko denc bésu dimanche 10h suba si leen ko denc muy bésu ñaareel boobu ci armel yii Medina Maulana Cheikh Ibrahim si leen ko denc nga xam ne bi mu génnee àdduna ñu ko jiitu si ay doomi Alaaji Abdoulaye bàyyi da leen a jël bi ñu génnee àdduna yóbbu leen lew na moom bi mu génnee àddina ñu toog di xaar bàyyi dañoo bi ñu ñëwee di laaj Cheikh Ibrahima Niass rakkam boobu dana leen Mahmoud de fii laa koy denc si armel yi su ko defee képp koo xam ne dencati neen ko fi mu ramm ko loolu moom la wax ci armel yi Medina yi ne Baye Mahmoud fii leen koy denc kon loolu alhamdulilah moom leen am ci armel yi nii ndax moom Baye Mahmoud fii leen ko denc si njiital nag biñ koy denc Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ko jullee
ci heure boobu noonu ci mbooloo mu bëri mbooloo mu takku te bés boobu noonu muy génne àddina moom Cheikh Ibrahima Niass jëmmi yërmande gi ziyaare ci na ko bi mu ñëwee ziyaare ci ko ci yoor bi su samedi ba mu ñëwee balaa muy génne àddina gis ko bi mu génnee mu ngi bégal njabootam gi wa qad basharana cheikh radiyallahu anhu bi annahu laaxada ala aqihi shaqiq alaamatu saada walxaatimatu lxusna bi nuurin fi wajhihi laa yaxfa wa gayru dalika mu ne bi mu ñëwee mu ngi leen di bégal na leen gis naa sama mbokk mi texe goo xam ne dëgg-dëgg alaama mandargaam texe nga xam ne mujj gu rafet la gis na leer goo xam ne ci kanam maam Mahmoud ne leer gi du nëbb mukk ak yeneen yu dul yooyu radiyallahu anhu mu dund nag atam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 63 ans moom la dund moom Baye Mahmoud moomu keroog buñ koy jullee rakkam ju tedd ji xutbu bu mag bi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne tey bu taxutoon ak moom ñoom ñii ñëpp mën nee na téye àddina waaye Baye Niass la kenn xamul lu mu doon te ñoom ñëpp moom moo leen tëbb moom Cheikh Ibrahima Niass ñii ñëpp seen mbaax gi ñu ngi ko jëlee ci Mawlana Cheikh Ibrahima seen tëbb gi ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu keroog bi mu génnee àdduna mu ngi koy tagg waqad madaahu cheikhi yawma janazatihi matan ajiban hatta qaala fi haqqihi inna xaaluhu yudakkiru bi xaali Seydina Zubayr ibnu al-Awaam mu ne xaali Baye Mahmoud daal mu ngi koy fàttali xaali Seydina Zubayr ibnu al-Awaam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yonent bi garantil ajana nga xam ne moom moo jur Abdullah ibnu Zubayr radiyallahu anhum moom nag bi nga xamee ne Baye tagg na ko tagg boobu mu teg ca nag ca wax ja ca bés biñ koy denc ne walaw laa muqaafati li shubhati al-ibtidaai fi ddiini la jacaltu hadihi almunasabati ciidan uclinu fihi alafraxa dalika li anna axi mahmudan hada caasha musliman muuminan xafifa alyaddi wa lisaani wa kaana daa'iman fi ma yurda rabbahu mu ne su ma bañu toon sos dara ci diina konoon bés bii nii Baye Mahmoud génn àdduna dinaa ko def feete ko ndax kontaante gi ma am ci moom ndax lu tax sama mbokk Mahmoud mii dund na nekk jullit alhamdulillahi rabbil alamin dund na nekk jullit loolu nag mu nekk seede bu kawe boo xam ne rakkam Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko seede ci moom waaye yemut ci maqaamam jullit kese mu ne nekk na itam muumin ku gëm yàlla nga xam ne muuminan la mu ne waaye yemut ci loolu xafifal yaddi wa lisaani koo xam ne ku wekk si làmmiñam ak loxoom ñëpp mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom mu ngi wax ndeysaan xadis ba al muslimu xaqiqatan man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi loolu la Baye di seede ci moom mu ne nag Baye Mahmoud mii dundam gi yëpp daf ko def si lu gërëm yàlla lépp loo xam ne rek lu yàlla gërëm ci la Baye Mahmoud nekkoon radiyallahu anhu moom borom xam-xam bi Baye tegaat ci ne rahimahullah yàlla na yàlla yërëm ko mu ne law wajada xaajatan ilayya laa yaatini mubashiratan wa innama yursulu man yukallimuni biha wa dalika xayaan wa muruatan mu ne Baye Mahmoud mosta am soxla boo xam ne mosta am soxla ñëw ci moom mubashiratan di ko wax waaye dafa yónni nit ne ko waxal ma Cheikh Ibrahima Niass lii loolu nag kersa la ak wegu goo xam ne defoon na ko moom nag Baye Mahmoud radiyallahu anhu ci dundam sosoon na dëkk boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko muy Medina Fass fële sa Fass Baye Mahmoud nga xam ne at mu jot ñu ngi fay dem di ko defal ziyaara kañ la ko sos na ko ci atam 1939 la ko sosoon ci miladiya te ba mu ko sosee foofu dëkk na fa nag ay at yoo xam ne ba mu fa dëkkee di jaamu yàlla di liggéey ci tool yi di jàngale ànd ak ay talaamisam ay toppam di leen jàngal ak ñoo xam ne dañuy sàkku xam-xam ak ñoo xam ne dañuy ñëwoon ci moom di sóobu ak ay majjuub ñoo nekkoon ak moom foofu loolu nag mu ngi am ci 1939 bi mu sosee dëkk ba waaye li muy def nii ci liggéey bu mag boobu jàngale di yare di sóobe di tarbiya ci atam ci xilaala xarbul aalamiya athani ci deuxième guerre mondiale bi ci la loolu am moo tax doomam alhaaji Abdoulaye Mahmoud di ko defal ay marsiya si ñaari bayt yi di ñëw wa lidalika rasaytuhu aaman wafaati bil baytayni ataaliyayni si ñaari bayt yi di ñëw mu ne yaa saaila taarix Mahmoud alladi fi jayshatin mawlidi hada aljahbadi wa umruhu naja biduni alifi fii shaawasin wafaatuhu an xulufi mi ne yow mi nga xam ne yaa ngi laaj taarix maam Mahmoud mii mu ne daal taarix sang bu tedd bi mooy ki nga xam ne judd na 1313 nga xam ne génn na àddina dundam 63 ans la najaax boo ko xisaabee biduni alif moo la jox 63 ans mu ne nag mu ngi génn àddina si 1376 mooy tombeeg 1957 si la génn àddina si la ñu utu
تم الحمد لله أولا وآخرا هذا التاريخ ولده الكبير الحاج عبد الله محمود نياس رضي الله عنه ليلة أحد 17 محرم 1315 سلوكو بند متومبك 1994 الكاتب والمالك الحاج عبد الله محمود الحمد لله لي لا ديفون نبذه بي لا ديف ci dundu Baye Mahmoud tënk ko muy dund bu fasaaxa alhamdulilah moom Baye Mahmoud Baye daf ko bind lettre bi dañ koy firi gàttal ndax borom xam-xam yaa ngi fi te ñun dañ doon commencé rek ndax sëriñ bi daf ñoo sant lii dañuy tasjiya mu nekk lettre boo xam ne Baye ko bind di ko yónnee boobu mu ngi fële sa Faas Baye Mahmoud alhamdulilahi waxduhu wasalaamaani ala man la nabiya ba'duhu min medina Kawlax ila Faas 9 ذي القعدة 1358 mu ne nag alhamdulilah Baye mu ne mi ngi sant yàlla du julli si yonent bi nga xam ne amul beneen yonent buy ñëw ci moom mu ne mi ngi jugee ko lettre bi Kaolack ci Mawlana Cheikh Ibrahim jëm si Faas ci Baye Mahmoud asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu axi yow sama mbokk wa habibi yow sama soppe mbokk la waaye soppe Mawlana Cheikh Ibrahima la muy mandarga yu muy maqaama yu kawe yoo xam ne bàyyi ko rangal te loolu mooy dëgg ci moom nga xam ne moom ba mu nekkee ndaw la doon ooyee sëriñ bi Cheikh Ibrahima Niass mu ne nag wa shaqiqu ruuxi ki nga xam ne moom mooy moo nekk mooy sama mbokki ruuxu gi mooy sama doomu ndey ci ruuxu kooku mooy maam Mahmoud radiyallahu anhu mu ne kan la mu ne Seydi Mahmoud ibnu Alhaaji Abdullahi mu ne laqad arsaltu laka ilayka rasulan maa sayaarati Fodé Diouf yónnee naa la ndaw loo xam ne mu ngi ànd ak oto Fodé Diouf mu ngi ñëw ci yow yatlubu minni qadaa albadri wa lam yaaqudu alfidda wa sami'tu anna ma indi min gerte fi Faas kullan dahaba ila Guinguinéo fa in kaana al amru kadalika xuz lii min gertetika 25 ximaaran wa adfa'aha ilayhim wa yakunu laka mislaha indi wa inni as'alu an maradika wa ad'u lahu laka mata'na lahu bi baqaayika amin mu ne ko yónni naa Fodé benn ndaw Fodé Diouf mu ngi ñëw ci yow dëgg-dëgg mu ngi ci oto te mu ngi ànd ak koo xam ne mu ngi ñëw bu ñëwee nag dama koy fay jiwu koo xam ne dafa lebaloon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jiwu moom la doon Cheikh Ibrahima Niass di fay jiwu ne ko nag wax nañ ma ne ma moom wax na ma ne ma du jël xaalis waaye xam naa ne li mu am ci gerte yëpp dem na Guinguinéo yóbbu nga ko Guinguinéo mu ne su fekkee mbir mi noonu la kon maa ngi lay wax ne la lépp loo xam ne am nga ko foofu ci gerte génnee si 20 fukki mbaam ak juróom nga joxol ma ko kooku nga fayal ma ko am nga lu mel noonu ci man waaye maa ngi lay laaj sa feebar bi te maa ngi lay ñaanal yàlla te bàyyi na ko ñu ngi bànneexu nag si sa des gi nga xam ne yaa ngi koy des ak ñun di la ñaanal yàlla gudd fan mu ne ko nag wasalaam Ibrahim ibnu Alhaaji Abdullahi radiyallahu anhu te moom Baye Mahmoud moom taalibe Cheikh Ibrahima Niass la woon magam la woon magee ko juróom benni at waaye bu ñëwaan dugg nekk Cheikh Ibrahima Niass day toog ci suuf te bu ñëwee nag amut sañ-sañu ñëw rek ne man maay magi Mawlana Cheikh Ibrahim damay ñëw fëgg rek dugg dara ñëw rek taxaw buntu nekk Cheikh Ibrahima Niass def ni loxoom yi bañ ne ko Mahmoud ñëw na mu ne bisimilah ne leen ko na egsi bu egsee fekk Baye toog ci kaw mu toog ak moom ci suuf kon xam na ruuxu gi nga xam ne moom moo xettali mbindeef yi Baye Mahmoud bëgg na Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mbëggeel koo xam ne bu toogaan ak moom du jàkkaarloog moom di ko xool ba pare nag mu nekkoon koo xam ne daf ko doon liggéeyal ci toolam yi mu ñëw nag nekk taalibeem xaqan jël ko ne ko yow mi nga xam ne yow ba muy bind lettre bi mu ngi ko bindloo xaadi baabul xadarati nga xam ne comme li ñu waxoon li ñu doon wax démb rek mag ñi nekkoon ñëpp benn leen ndax lettre bi Seydi Aliou Cissé la ko bindloo ne ko bindal ma ko Cheikh Ibrahima Niass ne ko nag ñi ngi sant yàlla bu baax di gërëm yonent bi nga xam ne kenn ñëwut ci gannaawam waaye lettre bii nii maa ngi ko koy bind kan laa koy bind ila manazil akbari ki nga xam ne moom mooy xettali mbindeef yi si wéeruwaay bu mag bi la ko bind wéeruwaay bu mag bi ki xettali mbindeef yëpp moom la ko bind ne ko nag ki ma ko bind moom mooy yërmande mbindeef yi moom mooy yërmande yàlla gi si kaw suuf moo tax Ibou Diouf ne ko yërmande yàlla gi Niass ku la am na sa wetaas mu ne ko nag yow mi nga xam ne képp ku bëgg ko xettali yaa koy xettali Cheikh Ibrahima Niass mu ne ko maa ngi lay wax ne la lépp loo xam ne rek am naa ko man ak sama njaboot lépp jox naa la ko nga xam ne moom mu ngi koy wax ne ko maa ngi ñaan
maa ngi yaakaar nga garantil ma dëggug taalibe dëggug namm dëggug taalibe moom la Baye Mahmoud di ñaan di garanti mu wax Cheikh Ibrahima Niass mu garantil ko mu ne ko nag loolu ñu ngi la koy tawassul ak kóllëre gu mat sëkk waaye ak wér gu yaram waaye di la wax ne la nag man lépp loo xam ne am naa ko yaa ko moom jox naa la lépp aw ma kurut yow ñun sax amuñ kurut yow man ak samay doom ak lépp lu ma am Baye Mahmoud lépp lu mu am li Baye jox yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Baye Mahmoud jox na ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ba pare nag tegal ko ci ne ko li gën a neex ci lettre bi mu ne ko dëgg-dëgg lettre bi lépp a neex ndax li mu bind Cheikh Ibrahima Niass ku bokk ak Cheikh Ibrahima Niass nekk taalibeem du wax lu naqadi waaye daf ko cee wax joo xam ne ñun taalibe yi ndaw ñi dañ cee war a roy mu ne ko fa matlubi fii saaxiri awqaati an akuna min al muridina saadiqina mu ne ko sama sàkkuteef man si sama mbooleem waxtu yi rek damay sàkku nga ñaanam yàlla ma nekk taalibe bu dëggu kon ñun itam ñu ngi ñaan yàlla ci Baye Mahmoud sàkkuteefam gi ñu ngi ñaan yàlla def ñu nekk taalibe yu dëgg kon alhamdulillah Baye ba mu ko bindee lettre bi Baye na ko Baye tontu ko si lettre bi na ko dammintu laka kulla ma talabtu alhamdulillah garanti naa la lépp loo ma sàkku wa tamaama sihati ak wér-gi-yaram wa an laa yumitaka laa te yàlla du la rey mukk hatta yuqarra aynayka fi habibika alxaqir feeg sa xol seddut ci sa soppe bii nii nga xam ne sepp bu xeebu bii moom Cheikh Ibrahima Niass boppam la su doon jublu wa fi ahbabika ak si sa soppe yow itam Seydi Mahmoud waaye wa fii ka aydan si sa bopp kon dëgg-dëgg lii la bindanteeg Cheikh Ibrahima mu nekk lettre bi fasaaxa nga xam ne dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Niass moo ko bind moom itam mu bind ko lettre di ko sàkku Cheikh Ibrahima Niass defal ko ñaanal ko yàlla ñi ngi sant yàlla amuñ xam-xam waaye sëriñ bi daf ñuy tasjii rek nga xam ne bés yii bési tawfiq la man awma benn xam-xam waaye xam naa ne góor yàlla gii ñu doon waxtaanee walu yàlla xaqan la borom kësfu la ndax kësfu may na ko lépp lu nekk daf ko doon xam yemut ci loolu wilaayatul dafa amoon wilaayatu gu mat sëkk borom wilaaya la woon ndax nag doomi maam alaaji Abdoulaye rek dooni wilaaya waaye mu nekk doomi maam alaaji Abdoulaye ba pare kiiraay yi nga xam ne dafay def ñëpp di gaar ñëpp gaarut ko mu ñëw toppaat Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla lii nag dëgg-dëgg bu amee dara lu ci baax si nuppib Cheikh Maam Alaaji la Cheikh Maam Alaaji ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant man awma xam-xam awma dara lu tax ma mën a wax waaye bëgg nga ma baax dangaa bëgg ñëpp texe dangaa bëgg ñëpp bëgg baay maa ngi gërëm ñi fi teew ñëpp samay xarit samay soppe waaye maa ngi gërëm waa kër maam Mahmoud di gërëm waa kër maam Serigne Mbaye di gërëm Cheikh Moustapha ci buntu kër sëñ Daam waaye di gërëm mbooleem ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi tawassulu ci barke Baye Mahmoud mii ma doon waxtaanee képp ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara yàlla ñu yàlla may mbëggeelu Cheikh Ibrahima Niass yàlla ñu yàlla def ay milliardaires Cheikh Ibrahima Niass sëriñ bii màggal bàññe ci xol yi la oote te Baye moo ne aw jaddani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri dëgg-dëgg bi si Baye Mahmoud lii rek la war a mel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.